أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد في الأولى والآخرين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow muy teewlu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ci mbindeef sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam, doonte dangay wax sallallahu ala muhammadin. bu dee it ñi nga xam ne ay laaj da leen di dikkal ñu bëgg ci ay leeral, mën nañoo woote mbaa ñu yónnee message ci numéro bi affiché ci vidéo bi. kon balaa ni jàll dañuy leeral diggante faqiir bi ak miskin bi kan moo ci gën a aajowoo, ndax ci waxtaanu barki démb wi lañ ca wax contraire bi mooy li wér ci mazhabu Malik. ci gàttal rekk miskin mooy koo xam ne amul dara wala li mu am lu néew a néew la. bu dee faqiir nag mooy koo xam ne amut lu ko doy cib dundu wala lu doy ñi muy dundal ci at mu mat sëkk. waaye la ca gën a am solo rekk mooy ñoom ñaar ñépp lañ mën a jox ñam wañuy kafaara. di fàttali it ba tey kafaara mooy daan yi la sharia di teg boo xottee war may koor gi, nga dog te tey ko wala nga def yi yàqu koor te tey ko. kon ñoo ngi yemoon ak yéen ci yi yàqu koor di waral fay bis bi ak kafaara, ba agsi woon nañ ci kiy ta'wil bu sori ba joxewoon nañ ca misaal. mooy ki gis weer wi ñëw di ko seedeel borom dëkk bi te borom dëkk bi nangu wut seedeem, mu xëy bañ a woor ngir gis gi mu ko gis moom dong. kon kooku waxoon nañ ne fay bis bi ak kafaara da koy war. ba tey it ki jortoon ne suba feebar wala règle da koy dikkal, mu xëy bañ a woor njëkk feebar bi wala règle bi di dikk, fay bis ba ak kafaara day war ci moom. maanaam ki nga xam ne feebar bu metti da koy faral di dikkal ci semaine bi, mu xëy rekk jàpp ne feebar bi da koy dikkal ci bis bi, bu dogee ci bis ba njëkk feebar bi di ko dikkal, kafaara ak fay bis boobu day war ci moom. wala ki nga xam ne dafa tàmma gis règle la 7 bu ne, la 6 jot mu ne suba règle bi day dikk, mu xëy suba njëkk règle bi di dikk mu dog bañ a woor. kon kooku it kafaara ak fay bis boobu day war ci moom. nga xam ne daal bala ngaa sañ a dog faaw ngànt li day am ba noppi, moo xam feebar bi la wala règle bi la. beneen exemple ci tawil bu sori mooy ki décidé ne day tukki, mu xëy dog bañ a woor ci bis boobu te mujjeewu tukki, fay bis ba ak kafaara day war ci moom ba tey. bu fekkee it mujjee naa tukki ci bis ba waaye bi muy dog génnagul dëkk bi, moom it fay bis ba ak kafaara day war ci moom. ndax bala ngaa sañ a dog ci tukki faaw rekk danga war a génn dëkk bi wala nga dépassé kër yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi. loolu sax danañ ko leeral ca kanam bu ñuy wax àttey tukki. niki noonu it ki dog ngir liggéey bu metti, maanaam dafa sonn ci liggéey, mu jàpp ne liggéey bu metti day daganal dog, kooku it fay bis ba ak kafaara da koy war. ndax ab coono rekk du daganal dog, xanaa lu may da caa ragal ne mën na caa faatoo wala lor ju metti dal ko ca, lu mel ne yàqub cër bu mel ne ab rein wala feebar bu metti wala ak tële ci yaramam wala xamte mooy tomber en transe. exemple waa ji bu nekkoon ci liggéey bu metti, lu mel ne am ngóob mooy récolter, wala muy liggéeyee tibb suuf ci jamono tàngoor, mu ragal ne bu naanut ndox mën naa tomber en transe,
wala tension daaneel ko, kon su boobaa mën naa naan, bu ko defee fay rekk moo ci war. ba tey it ku jëw nit jàpp ne kooram yàqu na, ngir li ñu wax ne ku jëw sa mbokkum jullit moo nga tiim ko di ko lekk ñooyam, kon kooki fay bis ba ak kafaara day war ci moom. kon yi ñu lim yépp ku ca dog dangay dugg ci taawil bu sori, ndax sa dog gi danga sukkandiku ci loo xam ne sharia considéré wu ko. beneen ba ca tegee di yàq koor tey waral fay bis bi ak kafaara mooy ki réere waru kafaara, maanaam xamul woon waru kafaara waaye xam na ne dog ci weeru koor dafa aram, kon ko kii ak ñàkk xamam waru kafaara gi du ko jariñ dara, ndax xam na ne dog ci weeru koor dafa aram, faaw rekk day fay bis bi te kafaara. kon yooyu mooy waral fay bis ak kafaara. dañuy yem ak yéen foofu ba ëllëg ñu àggale, di saako ci ki teewlu waxtaan wi mu julli ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam, doonte day wax sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.